إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ko defee insha allahu taala nu ñëw dellu siwaat ànd ak yéen ci juróomeelu xadis ci sunu téere boobu di arbauna xadisa linnawawi ci xadisu juróomeel bi lañu war a jël tey insha allah. xadis bi mooy xadisu bi yaa Aïcha an ummi almuminina ummi abdillahi Aïchata radiyallahu anha qalat qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. noonu la rawahu albuxaari wa muslim wa fi riwayatin li muslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. xadis bu gàtt la, daa mel ne sax ñaari xadis la waaye benn xadis bi la rek ci ñaari riwaaya. an ummi almuminina ummi abdillah an ummi almuminina jëlee nañ ci yaayu jullit ñi ummi abdillahi di yaayu abdullah aishata di sunu yaay ja aishata radiyallahu anha yal na ko yàlla gërëm. qaalat nee na ummil muminin mooy yaayu jullit ñi di yaay aisha yal na ko yàlla gërëm. yaay aishata li tax ñu ni yaayu jullit ñi ndax dafa nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te képp koo xam ni soxna si yonent bi la woon alayhi salaatu wassalaam kooku yaayu jullit ñi la. wa azwaajuhu aleykum salaam wa azwaajuhu ummahatul muminin soxnaam ya ñooy yaayu jullit ñi. dégg nga kon képp ku nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam rek yaay la ci bépp jullit. yaay Aïchata yaa Khadija yaa Hafsa ba soxnaam yépp jeex. léegi nag lu tax ñu ni ummi abdillah te yaay Aïchata amul woon doom, maanaam yaa Aïcha amul woon doom, amu ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, amu ko kenn nit teg. léegi ñu ni kon lu tax ñu ni mooy yaay abdullah, waaye abdullah mii ñuy wax abdullahi ibnu zubayr la. yaa Aïcha mii tànta la ci abdullahi ibnu zubayr, tàntam la. wal xaalatu bi manzilatil tànta day taxaw taxawaayu yaay. looloo tax ñu ne ummi abdullah waaye nekkul woon ndey ju ko jural boppam, ndax yaa Aïcha musta am doom. moom yaa Aïcha mii kat moom lañ doon wax as-siddiqatu bintu siddiq, dëggalkat bu jigéen ba di doomu dëggalkat bu góor ba di abu bakrin siddiq. baayam moo doonoon abu bakrin siddiq, yàlla na yàlla gërëm leen. yaa Aïcha mii
moo nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam gënoon a bëgg ci ay soxnaam yaa Aïcha mi nekkoon koo xam ne da daan woor foo ko fekk da daan woor rek ngir jaamu yàlla yaa Aïcha nekkoon ko dëdd woon adduna doonoon ko bari woon xam-xam lool ci wàllu fiqhu ak ci wàllu xadis lim solo ci xadis toll na ci 2,000 xadis ak 200 ci ay xadis solo na ko Abu Musa al Ashari yàlla na ko yàlla gërëm daf daan wax ni ma ashkala alayna xadisun qattun fa sa'alna anhu Aishata illa wajadna indaha minhu ilman nee na amul benn yoon boo xam ne am na xadis bu ñu lënt ñu laaj ko yaa Aïcha lu dul danañ fekk yaa Aïcha xam xadis boobu xadis buñ mës a am jafe-jafe laaj ko xam na ko kon ku bari woon xam-xam la lool yaa Aïcha mi nag mi ngi génn adduna ci atum 53 ca gàddaay ga yàlla na ko yàlla gërëm kon toogaat na fi lu mat 40 at ak juróom-ñett ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam kooku moom ci lañ jëlee xadis bii mooy yaa Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na man axdasa képp koo xam ni sos na koo xam ni fent na axdasa mooy sos na fent ak sos nag mooy def nga loo xam ni kenn ci àdduna musu koo def maanaam yow yaa ki ko defar yaa ko njëkk a sos yaa ko njëkk a amal loolu mooy man ahdasa képp ko sos fii amrina ci sunu diina ji ci sunu mbir yi muy sunu diina ji hada jile maanaam ci sunu diina ji képp koo xam ni sos na ci maa laysa minhu loo xam ni bokkut ci mooy sos nga loo xam ni amul ci alquran amul ci xadis ndax ñaar yi nag ñoo tënk diina ji nee na fa huwa jëf joojee raddun lu ñu lay delloo la dañ la koy delloowaat duñ ko jël duñ ko accepté dan moo lay xamal ni fii amrina mooy ci sunu diina ji sunu borom tabaraka wa taala nee na wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim noonu la nee na ko naka noonu ci la ñu wax yoo jëm ci yow sunu ruuga muy sunu yërmande ga di sunu alquranul karim ji min amrina sunu alquran ji ndax alquran ji kat ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuuran nee na alquran ji def nañu ko muy ak leer goo xam ne nahdi bihi man nashaa'u min ibadina ci la ñuy gindee képp koo xam ne neex nañu ci sunu jaam ñi muy alquran ji ci la ñuy gindee képp koo xam ne neex nañu mu ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim te yow mii di Muhammad ci alquran ji ci ngay gindee jëmale ñépp ci yoon wa gën a jub mooy yoonu alquranul karim dégg nga ko kon nee na képp koo xam ne sos na ci sunu diine ji lu ci bokkul nee na jëf jooja dañu la koy delloo duñu ko jël maanaam mi ngi mel ne ku ñëw rek ni la am jëlal maa la ko jox nga ne ko jëlal fobal yóbbul nga buuxaat ko loolu mooy du mu ko nangu accepté wu ko kon diine lislaam bokk na ci liy tax ñu accepté say mbir ba ca njëkk mooy jëf ja ngay jëf ca lislaam da nga ci ànd ak yéene mooy xadis bi ñu doon jàng keroog innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawaa jëf yi yépp pour ñu nangu ko faaw mu ànd ak yéene ndax kenn ku ci nekk li nga yéene ci say jëf rek ci ngay am ci lañ leen nangul ñaareel ba mooy da nga koy tënk ci alquranul karim ak sunna su yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon jëf ji bu tënkuwul ci alquran ak sunna borom bi tabaraka wa taala du ko nangu ak jëf ji lu mu rëy rëy ci say bët mbaa lu mu rëy rëy ci sa dégg-dégg mbaa lu mu rëy ci nit ñi
li feeg tënkuwul ci alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla sun boroom nangu jëf ja dañu la koy dellawaat fabal sa yëf bëggunu loolu mooy kan mooy ki sos moo tax mu ni man ahdasa waaw léegi nag ki sosul ta def nag su fekkee man sosuma dara man créé wu ma waaye nag maa ngi koy def su boobaa riwaaya muslim bi moo ko réglé mooy man amila amalan képp koo xam ne jëf na yow sosoo waaye jëf nga nag kon yow mi sos mboolem li nga sos ci diina ji te bokkut ci woon sun borom dala koy delloowaat du ko nangu waaye yow mi sosul waaye nag yaa ngi jëf loo xam ne bokkul ci diina lislaam nee na yàlla sun borom tabaraka wa taala daf lay delloowaat jëf ji du ko bëgg du ci soxla dara dégg nga ko kon loolu mooy sunu xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisub jaabir ibn abdullah saa yu daan wax ak nit ñi daan xutba su yéegee minbar ba taxaw di wax ak doomu aadama yi gannaaw bu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci boppam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam seede ni yàlla borom bi tabaraka wa taala kenn la seede ni moom yonent bi ndawal borom bi la tabaraka wa taala ak yonentam lim ci daan njëkk a teg mooy la ko gën a yitteel te bëgg doomu aadama yi bàyyi ko xel ndax nit su fekkee yaa ngi wax dara nga tàmbalee wax ji loola bëgg nga ñu retenir ko bu baax yonent bi daan na tàmbalee ci ay waxam gannaaw bu waxee loolu ba pare daf ne amma baadu maanaam gannaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent bi seede ni yàlla kenn la amma baadu gannaaw loolu da leen daan wax ni fa inna xayra alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam da leen daan wax ni wax yi yépp wax yi ci gën mboolem wax ba wax daj wax ja ca gën wax ja gën a baax ga gën a yiwe ga yàlla gën a bëgg ba yàlla di gën a nangu mooy téereb yàlla bii di alquranul karim ndax téere bi kat laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min hakimin hamid caaxaan dugg ko fenn caaxaan laalu ko fenn caaxaan jegewu ko fenn léppam dëgg la laa rayba fiihi hudan lil muttaqin sikk sàkk yi jegewu ko fenn téere la boo xam ne day gindi mboolem doomu aadama yi mboolem ko ragal yàlla yonent bi nag nee na wax yi gën ci wax ji mooy alquranul karim mu teg ca mu ni njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonent bi alayhi salaatu wassalaam te njubug yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy sunna nag mooy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko digle ko mbaa mu jëf ko ci kanamu saxaaba yi mbaa saxaaba yi jëf ko ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba noppi yonent bi bàyyi leen ca jëf ja saxal ko ca yett yi mooy sunna ci la ñuy xamee sunna nee na nag ñaari wax yi mooy mboolem li gën ci wax yi ñaari jëf yi mooy mboolem li gën ci jëf yi yépp muy alquranul karim ak sunna su yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu leer na nañ bokk na ci lim daan njëkk a wax ci ay xutbaam ngir bëgg doomu aadama yi retenir wax ci maanaam jël ko bàyyi ko xel bu baax lam ca daan teg mooy wa charral umuuri muhdasaatuha li gën a yées ci jëf yi li gën a bon ci jëf yi mooy la nga xam ne dañ kaa sos ci diina nag lay wax la gën a bon ci jëf yi ci diina yi islaam ji mooy la nga xam ne dañ ko faa sos loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngalewu ko mësu koo xam ay saxaabaam mësuñ koo jëf ci kanamam yàlla borom bi tabaraka wa taala jàngalewu ko ci téeram bii di alquranul karim kon loola lu ñu sos la ci diina yi lislaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na mooy la gën a bon ca jëf ya wa charra al umuri muhdathatuha lan la ca daan teg wa kulla muhdathatin bid'atun nee na lépp loo xam ne nag dañ kaa sos ci diina yi lislaam ji maanaam loo xam ne amul ci alquran amul ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mësta am ci jëfam jëf ji nee na lu mu rëy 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 bidaa la ko lislaam di tuddee dégg nga wax bi lu mu rëy rëy ci sunu nopp ba sunu bët bidaa la ko lislaam di tuddee waaye lu mu ca daan teg mu ni wa kulla bidaatin dalalatun waaye nag bidaa joojee ak bidaa bu mu mën a doon bidaa ba bidaa daj bu mu ci mën a doon nee na ak réer la wa kulla bidaatin dalala bidaa jum mën a doon ba bidaa daj ak réer la danaa del siwaat ci wa kulla gi mu ni wa kulla dalalatin fi nnaar
waaye nag réer gannaaw bu ñu xamee ni luñ sos la kon bidaa la bu ñu xamee ni bidaa la kon réer la bu ñu xamee ni réer la nag ba noppi nga sax ca loola dangaa nuur ca bidaa ba génn ca adduna yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na loola mooy sag tabbi sawara yàlla nañ ci yàlla musal bidaa ci lislaam la wax bidaa ci diine la wax léegi nag lu tax ñu ni kon bépp bidaa réer la bépp bidaa la yonent bi wax amul exception aleykum salaam wa rahmatullah da nga dégg ñu ne la déedéet bidaa bu rafet de am na bidaatun xasanatun bidaa bu rafet am na su boobaa da nga naan déedéet amul ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko leeral ci xadis bii muy xadisul jaabir bii daf ni wa kulla bidaatin bidaa bu mën a doon ba bidaa daj nee na réer la dana am ko ñu la yonent bi kat nee na man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila biha ñu ne la yonent bi dina ku sunnaal sunna su rafet kon noo koy déggee bidaa bu rafet ba noppi mu ni wa man sanna sunnatan sayyi'atan ku sunnaal sunna su ñaaw nooy déggee wax jooju kon ni ñu koy déggee mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog ba muy wax man sanna sunnatan xasanatan ba mu koy wax keroog booba jëf la joo xam ni moom yonent bi daf koy accepté ci lislaam doonte musta am waaye da koy accepté ci lislaam masalan lu mel ne que ñu ni masalan jàkka jaa ngi nii ñu ne jàkka ji day toll na ci ay jafe-jafe lool dal bi baaxatul masalan wala tapp yi kat baaxatuñ wala rajo yi kat baaxatuñ wala nangam sàngam ci jàkk ji day baaxatul te kat bëgg nañ koo am ngir wéyal sunu jaamu yàlla na ngeen ñaan yàlla ñu am luñ ko defaree rek benn waay jóg ni dal bi day def naa ci fukki junne mbooloo mi dégg ko daal di jóg commencé def jëf joojee sunnatan xasanatan lañ koy tuddee maanaam lu l'islam accepté la parce que jëmmi sarax la waaye lu ni mel kan moo commencé def même buñ commencé def it ca jataay booba yow saxal nga loo xam ne tax nga nit ñi fekk si la ca loola lan moo tax ma indi exemple bi xadis boobu bi ko yonent bi di alayhi salaatu wasalaam di wax nii la demee ci xadisu jarir ibnu abdullah nee na benn bis dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam digg bëccëg maanaam tisbaar a ngi waaj a jot daanaka digg bëccëg naagu tàng jër nee na am mbooloo jógee bërëb sàngam daal di waaxu ñëw nee na ñi ëpp ci ñoom Mudar lañ dëkk wala boog ñëpp sax Mudar lañ dëkk nee na bi ñu waaxoo ñëw ñu xool leen kenn ci ñoom solul dàll te ci digg bëccëg naaju tàng jër kenn ci ñoom solul dàll daanaka xaw tuut ñu ne la dañoo rafle ndax lañ sol yére yu xottiku yére yu daanaka xaw a raflewu lu ñu mën a sàngee seeni awra rekk lañ am keroog ña nga ràngoo seeni jaasi ku leen xool xam ni ñii ñu sonn lañ lool nee na biñ agsee Jarir mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam kanam gi daa triste lool ndax am yërmande ci ñii mu gis ñooñu biñ ñëwee nag daal di jàmbat yonent bi alayhi salaatu wasalaam jafe-jafe ji nu am ak coono yun àndal yonent bi triste lool ba mu yàgg mu jóg dugg ci biir xam naa waajal ba noppi daal di agsiwaat ci mbooloo mi ni Bilaal bismillah wooteel ñu julli julli tisbaar Bilaal woote ñu julli tisbaar ba àggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jóg taxaw ci kaw minbar bi waxtaan ak mbooloo mi ni leen gannaaw bi mu nuyoo ba àggal sant borom bi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax xadis bi ma waxoon sànq muy fa inna xayral xadisi kitaabullah wax ko ba àggal daa di jàngalaaye ji daat ni bismillahi arrahmani arrahim yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa
wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba loolu la jàng. lan mooy laay jooju? laay ji def ne yéen doomu aadama yi na ngeen ragal yàlla seen borom tabaraka wa taala, yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngeen aw ci benn baay muy aadama, soxnaam sa di awaa mu bind ko ci seen baay jooju de aadama. mu delluwaat ne na ngeen ba nag mu ni ca diggante ñaar ñooña yàlla amal na ci doom yu bari góor ak jigéen tasaare leen ci adduna bi tey. yonent bi yàlla tegaat ne na ngeen ragal yàlla, yàlla mi nga xam ne dina leen laaj ba laaj leen seen mbokk gi mbaax dagg ngeen ko am daggu leen ko. mu ne na ngeen xam ne yàlla seen borom tabaraka wa taala day ku xam la, ku mën a fooglu la ci mboolem li ngeen di jëf ngir bu ëllëgee mu mën leen koo fay. daal di jàngaat beneen laay ba nekk ci suratu xashri mu ni yaa ayuha alladina amanu taqu llaha wal tandur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llaha inna allaha xabirun bima taamaluun. mu dellu ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla seen borom te bakkan bu ci nekk na xool li muy jiital ngir ëllëg. mu delluwaat ni na ngeen ragal yàlla kat te xam ni seen borom tabaraka wa taala ku denc kumpa la ci mboolem seeni jëf ngir bu ëllëgee dina leen ko fay. ñaari laay yu am solo sëñ bi, ñaari laay yoo xam ni ragal yàlla lay woote ba noppi ni leen nag borom bi da leen di fay ëllëg ci lu ngeen di def ndax xam na ko. daal cee teg moom yonent bi ni kenn ci yéen mën naa jóg mu saraxe fi sabilillah ci lu mu am, ci lu ko yàlla wërsëgal, moo xam xaalis lay saraxe, moo xam lu mën a lekk lay saraxe, moo xam mboq, moo xam dugub, moo xam sax tàndarma, moo xam sax yére ku ko mën a saraxe ne ko saraxe fi sabilillah. lu waay am wax a wax ba ni même ku am sax daggitu tàndarma sax na ko saraxe fi sabilillah. bi mu ko waxee rek benn waay ci waa ansaar yi jóg yor ab saak moo xam ne def na ci xaalis loo xam ne daanaka xawu koo attan, ndax bi mu ko yëkkati mi ngi diis ci ay loxoom lool. ñëw ba ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóor ko ci ni ko maa ko joxe fi sabilillah ngir ñii. ba mu ko defee rek mbooloo mépp gis waa ji rek daal di jóg, mbooloo mi ku nekk jóg, ku nekk la nga am andiko, ku nekk la nga am andiko. nee na Jarir mu ni keroog andi nañ ba ma gis ñaari jal yu mag ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay sarax fi sabilillah, ci xaalis, ci pepp, ci tàndarma, ci luñ mën a lekk, ci yére, ba ñaari jal yu kawe taxaw ci kanamu yonent bi. nee na ñu xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi kanam gi leer naññi, commencé belli, commencé di kontaan, di commencé di bét lool, di mooñ. ba loolu amee rek waa ji njëkkoon a jóg ba mu indee alal ja rek daf ni man sanna, xadis boobu keroog la ko wax, mu ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha. nee na kat da ngeen xam ne képp koo xam ne sunnaal na sunna su rafet comme lu mel nii, da nga xam ne loola nga def suñu borom dana la ci fay. waaye mboolem ñu ko def ci sa ginnaaw ñëpp lañu am ca lañ joxe borom bi tabaraka wa taala dina ko defal kii njëkk a joxe, te ñoom lañ joxe dara du ci wàññiku. waaye nag sala ca la ca tegaate mu ni it man sanna sunnatan sayyi'atan, koo xam ne it ñi ngi woote ci loo xam ne bàkkaar la wala lu bon, ka njëkk a jëmmal loolu ka ko njëkk a saxalit kooka dana am bàkkaar ca lam jëf, ña ko ca topp ca gannaawam ñëpp danañ am bàkkaar bu ñu toll. waaye it ka jëf-jëf ja ka ko njëkk a tàmbali dana am bàkkaaru mboolem ña def loolu yépp te seen bàkkaar dara du ci wàññiku. kon xadis boobu loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, waaye nekkul ne dañuy jëf-jëf yu bees yoo xam ne yàlla mësu koo wax ci alquranul karim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësu koo wax ci alquranul karim. loolu ñoom ca la sun bidaa bu rafet ci kàdduk yàlla amut, bidaa bu rafet ci kàdduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam amut. maanaam alquran ba alquran daj yàlla borom bi tabaraka wa taala waxul fenn ni bidaa bu rafet am na. maanaam li nga xam ni wax na ko ci alquran, yonent bi wax ko ci xadis, jeex na. keneen mënta andi diine joo xam ne dañ koy boole ci diine l'islam ji tuddee ko lu rafet gannaaw yàlla wax ko yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ko. jëf ji lu mu rëy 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 yonent bi ne yàlla da la koy delloowaat. yàlla bi mu waxee, yàlla def ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan. keroog yàlla def de bisub tey bii laa matal diine ji sëkk ba mat sëkk, li fi nekk lépp gërëm naa ko, bum dolliku te bu leen ci wàññi dara, doy na sëkk, mat na sëkk, bul yokk bul wàjji, doy na.
moo tax kay ko Omar ibn al-Khattab dafa jooy ñu laaj ko ana looy jooy mu ni lu xas ba mat jeex na tàkk lu mat dara mënu ci yokkati kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dem kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dem imam Malik yàlla na ko yàlla yërëm daf ni maalam yakun yawma idin diinan fala yakunu diinan abadan nee na keroog bisub keroog ba yàlla borom bi tabaraka wa taala di wax ni diina ji mat na sëkk gërëm naa li fi nekk nee na keroog ba ko yàlla di wax lu nekkul woon diina njëkk loola nee na mënatul doonaat diina ba àdduna di tukki mënatul nekkaat diina ba àdduna di tukki kon man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun loolu lay jëmmal bokk na ci xadis yi gën a siiw yi nga xam ne dañuy dajji bidaa bokk na ci xadis yi gën a siiw yi dajji bidaa nag li tax mu garaaw mooy ki koy def nekk ci day foog ni mi ngi ci lu baax ndax ki nekk ci mooy yàlla sax léegoo-léeg mu tiit bu fekkee xolam daraa ngi ci gëm yàlla bu fekkee xol bi daraa ngi ci gëm yàlla rek yenn saa yi day tiit danaan man teemaa tuub teemaa bàyyi wala yenn saa yi sax day jéggalu borom bi tabaraka wa taala ci jëf ja waaye ki nekk ci bidaa moom du tiit ndax day jàpp ni li mu def yàlla bëgg na ko li mu def du ci mës a jéggalu parce que day jàpp ni lu baax la fekk na déedéet yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne na loo xam ni suñu borom tabaraka wa taala saxalu ko ci diinam ji nekkul ci alquranul karim ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam it jàngaliwu ko it nee na loolu raddun lu ñuy delloowaat la ci waaja dañ ko koy delloowaat duñ ko nangul mukk benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ma sa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu daal di xëcc aw rëdd wu mag fi mu toogoon daal di rëdd wu mag wu jub nag ba mu ko rëddee ba àggal saxaaba yi di ko seetaan rek ba mu yàgg mu daal di ci rëdd wu mag wi mu daal ci rëdd ay yeneen rëdd yu ndaw ndawaan yu jàdd nii saxaaba yi laaj ko lii lum doon mu daal di indi laa yëpp sun borom tabaraka wa taala yàlla di wax ni wa anna haada siraati mustaqiman fattabicuuhu wa laa tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasaakum bihi laallakum xam nga lu ci topp laallakum tattaquun mu ni leen lii kat muy yoon wu jub xocc wi na ngeen xam ni mooy yoonu sun borom tabaraka wa taala wi nga xam ne daa jub xocc jëm ca moom neen na ngeen ko topp nag waaye nag bu leen topp ñall yi mooy lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg moo tax keroog ba mu koy leeral def ni ñall yi nag nekkul mooy yàlla yi de ñall yi du mooy yàlla yi waaye ñall yi mooy liñ ci bëgg a boole te bokkut ci yoonu sun borom tabaraka wa taala gi nii liñ ci bëgg a boole sos ko ci te bokkut ci loolu mooy as-subula su ngeen ko toppee nag nekk ca su boobaa kon fatafarraqa bikum an sabilihi da leen di tàqaleeg yoon sun borom bi tabaraka wa taala wi nga xam ne moom la yàlla gërëmal boppam muy alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na su ngeen toppee ñal yi da leen di wàccee ci yoonu sun borom bi tabaraka wa taala ci leen waxee ne daalikum wasaakum bihi lii kat moom la leen yàlla seen borom tabaraka wa taala digal na ngeen ci nekk muy yoon wu jub wi te bañ a topp yoon wu dëng wi su ngeen ko defee nag laallakum tattaquun ngiree ngeen ragal yàlla seen borom tabaraka wa taala kon laaya jooju it day firndeel ni kat yoonu borom bi ñàkkul am ay yoon yuñ ci bëgg a sosaan yokku ci nangam jëf sàngam ji de lu baax la jëf sàngam ji de lu baax la jëf sàngam ji lu baax la loolu su fekkee da ngaa gëm ni ci diine l'islam la bokk rek yow yaa ngi weddi laa yëpp al yawma akmaltu lakum diinakum yaa ngi weddi laaya joojal su fekkee da ngaa gëm ni faw dañ ko war a boole ci diine ji rek yaa ngi wedde ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam wa ma ala rasuli illa al balaag yaa ngi wedde ni fa in lam tafaal fa ma ballagta risalata yaa ngi wedde ni yonente bi am na lenn lu manqué am na lenn lu waxut am na lenn lu bàyyi bañ demee ba jimmi jamono kat diw sàngam mi moo xalaat ni lu baax la dañ ko boole ci diine ji diw sàngam mii kat moo xalaat ni warees na ko mën a jëf diw sàngam mii moo xalaat ni warees na ca mën a nangam sàngam lépp loo xam ne dañ koy jëf ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu wassalaam day fekk mu nekk ay jëfi sàkku tuyaaba yoo xam ni yonente bi accepté na ko ci dundam mbaa kenn ci saxaaba yi def ko mu accepté ko amma bu dee lu ñu sos ci jaamu yàlla moo xam ci julli moo xam ci woor
moo xam ci xeetu jaamu yàlla gu mën a doon goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam musu koo accepté ci dundam baa yàlla wax ko ci alquran su boobaa loolu la ñu tudde man ahdasa fi amrina hada laay ji moom lay dàq ni déedéet nañu bàyyi lépp loo xam ni bokkul ci yoonu borom bi tabaraka wa taala dégg nga ko yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ni wa ala allahi qasdu sabili wa minha jairun walaw shaa la hadakum ajmain noonu la wa ala allahi qasdu sabili wa minha jair nee na yàlla day moom borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ni yey na ci moom mu jubal yoonam yu bam jub xocc leeral ko it ba mu leer naññ ngir képp ku bëgg a jub aw ci yoon wi nekk ci yoon wi waaye nag wa minha jair yoon wi nag mën naa am ay dëng-dëng yu ci nit ñi bëgg a dëngal mën naa am ay jadd yu ci nit ñi bëgg a jaddal nee na su boobaa nag na ngeen xam ni bokkul ci la nga xam ne moom mooy yoonu borom bi tabaraka wa taala bu jub xocc wa walaw shaa la hadakum ajmain bu neexoon yàlla it yàlla da leen di teg directement rek ci yoonam mu jub wi te du leen bàyyi ngeen di jaddee waaye yéen ci seen bopp na ngeen ko wattandiku na ngeen góorgóorlu ba du ngeen jaar ci jadd yi borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ci luy dëggal xadis boobu yàlla nee na inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shay innama amruhum la ci topp bokkut ak boobu kon daama ne yeggu gof daf ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shayin innama amruhum ila allah thumma yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluun yàlla mu ni ña nga xam ne inna alladina ña nga xam ne farraqu diinahum dañoo taqale seen diine wa kaanu shiyan ñu daal di nekk ay groupe kii ni man jàpp naa ne lii baax kii ni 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 jàpp naa ne lii baax wa kaanu shiyan yàlla def na ko yonent bi lasta minhum fi shay'in bokkoog ñoom ca dara dañal ci ñoom ba set ca wecc lasta minhum fi shay dañal ci ñoom ba set ca wecc bul ca bokk bul ca ànd bul ko accepté bul ko bëgg innama amruhum ila allah seeni mbir nag bàyyi koog yàlla ba leen dañal ci ñoom ba set wecc te bàyyi leen ak yàlla dina lijjanti seeni mbir bu keroogee yowmal qiyaamati thumma yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluun te bu yowmal qiyaama sun borom dana leen leeralal nañ ñi la nga xam ne nekkoon nañ di ko def fii ci adduna dana leen laaj loo ngeen doon def jàpp ñu lu baax la ana lu taxoon ngeen ko doon def ana lu taxoon su ko defee ñoom daanañ tontanteeg seen digganteeg seen borom bi dina leen wax ni law kaana xayran la sabaquuna ilayhi su fekkoon ne xam ngeen ni kat aw yiw la ñun ci sun bopp daan leen ci jiitu daañ ko bind ci sun téere bi di alquranul karim su fekkoon ne xam nañ ne aw yiw la su boobaa dañ ko wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam it mu dem jàngal ko aw xeetam kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax bokki jullit yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam musta bëgg loolu ci xadisu Irbaad ibnu Saariya yàlla na ko yàlla gërëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko wax lu bari naan fa innahu man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha binnawajiz wa iyyakum wa muhdathatu al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala da daan wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni na ngeen xam ne kat yéen day ku dund lu yàgg ci yéen maanaam ku fekkee jamono ca kanam ku ko fekke ci yéen dana gis ak wuute gu bare fa sa yara ixtilaafan kathiran dana gis ak wuute gu bare waaye nag lu wuute yi bari su boobaa fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyin bu boobaa nag ak lu mën a xew dénk naa leen na ngeen gëstu ba xam sama sunna moo nekkoon lan gëstu ba xam sunna yi sama saxaaba yi ñoo nekkoon lan ngeen xam ko ba xam ko téye ko ba mu dëgër tamassaku biha na ngeen ko jàpp ba mu dëgër bu leen ci kenn génne bu leen ci kenn jëlee addu alayha bin nawajizi na ngeen ko matt nag ci seeni dëgëj ba mu dëgër loolu waxin la mooy lan téye leen ko ba mu dëgër bu jëree ngeen matt ko ba mu dëgër mooy ca ba mu dëgër bu ko kenn mën a ñoddi ci yéen bu ko kenn mën a nangu ci yéen bu leen kenn mën a dévier ci lan ci topp alquranul karim ju set wecc ci topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ju set wecc addu alayha bin nawajiz lan la ca teg mu ni wa iyyakum wa muhdathatul umuri maa ngi leen di tere nag
lépp loo xam ni sos nañ ko bëgg koo boole ci diine lislaam ji te bokkut ci woon fa inna kulla muhadasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala mooy li ma firi woon sànq da ngeen xam ni lépp loo xam ne dañ kaa sos bëgg kaa boole ci diine ji te bokkut ci woon loola bidaa lañ koy tuddee wa kulla bidaatin dalaala te da ngeen xam ni nag bidaa bu mu mën a doon bu nekk rek borom bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak réer la koy tuddee baatub iyaakum mbokk yi baatub iyaakum foo ko dégg yonente bi wax ko rek jëf ju mel noonu wattandikul iyaakum mooy at tahzir uxazirukum mooy maa ngi leen di wattandikuloo dayo wattandiku mooy iyaakum maa ngi leen di wattandikuloo foo dégg alaykum mooy jàpp leen bu baax moo tax ñaare iyaakum la ca topp lu nekk rek boo ko seetloo bàkkaar bu mag lay doon iyaakum wal kadibu iyaakum wal xiiba iyaakum wal namima yu baree bare xadis yu mel noonu bu ne iyaakum rek lam ca teg bàkkaar bu mag lay doon iyaakum wal kasibu fa inna al kasiba nangam sangam iyaakum wal xiiba fa innaha nangam iyaakum wal namima fa innaha daa di wax su ko defee baatub iyaakum bu duggee ci waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek bàyyi leen xel bu baax jëf jooja iyaakum wal xasad fa innal xasada yakulu nangam sangam ba laay ja jeex bu ne iyaakum rek lam ca teg lu rëy la kon loolu mooy xadis bi nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñëpp bokki jullit yi te xam ni xadis la bu gàtt waaye nag bu làmboo ay maanaa yu baree bari ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla suñu borom moo dogal mu nekk borom jawaamiul kalim kàddoom da daan gàtt lool waaye nag boo ko faram fànce ba toj ko rek day yaatu lool xool xadis bi ni mu gàttee ak bañ toogee ba léegi di leeral xadis bi te nag dañoo leeral sunu bi doq ci luñ mën a waxtaan ak yéen waaye bu ñu toogoon ngir tas ko gën naa yaatu loolu ndax laay yi ci wax bari na lool yeneen xadis yu ñëw di dëggal xadis bi it bari na lool kon maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dimbale ñu saxal ñu ci alquranul karim saxal ñu ci sunna moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla du borom bi dimbale ñu ba nga xam ni dara duñu mën a fëkk ba ñuy def lenn loo xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam digaluñu ko mbaa borom bi tabaraka wa taala kon nu jaaraat ci jaaran gu mujj an ummil muminina jëlee nañ ci yaayu jullit ñi ummi abdullah di ndey ci abdullah maanaam tante ya abdullah ibnu zubayr mooy aïcha wax naa leen sànq yaa aïcha amul doom waaye bu ne ummi abdullah ibnu zubayr yaa aïcha mi tantam la moo tax ñu ni mooy doom ndey abdullah kon an ummil muminin jëlee nañ ci ndey jullit ña ummi abdullah di ndey ci abdullah aïchata radiyallahu anha di yaa aïcha yàlla na ko yàlla suñu borom bi gërëm qaalat moom yaa aïcha nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kon yaa aïcha moo ni yonent bi nee na loolu yonent bi wax nee na man képp koo xam ne ahdasa sos na fii amrina ci sunu mbir mi muy diine lislaam ji di diine ji maa loo xam ne laysa minhu bokkut ci loo xam ne bokkut ci nee na fa huwa kat jëf joojee day raddun lu ñu lay delloowaat la hadis boobu day rawaahu solo na ko albuxaari wa muslim ak muslim wa fi riwayatin li muslimin bu dee ci riwaayab muslim nag daf ni man amila koo xam ne jëf na amalan jëf yoo xam ne laysa alayhi amruna amul laysa alayhi déet muy am amruna ci sunu diina ji fa huwa moom jëf jooja raddun lu ñu lay delloowaat la wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu